بسم الله الرحمن الرحيم waaw mbokk yi yéen ñëpp bàyyi cheikh seydi aboubacar si bu maam cheikhul xaaj mouhamadul mansour bu maam seyidul xaaj malik radiallahu anhuma moo leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam yéen ñëpp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ne fa tabaarakallahu nuyoo bi mi ngi koy jëmale nag ci góor ñi ak jigéen ñi waaye nag di ci seppi kilifa yii fi toog ne fa tabaarakallahu te jóge nag ci kilifa gu mag ñëw teewe ci jataay bii ne ngir ñaari yëf ne bu njëkk bi moo di Banjul lay xewe wala sax Gambia lay xewe ne président bi di Adama Barrow mooy président de tous les Gambiens ne fa tabaarakallahu loolu nag kenn defu ko yàlla moo ko def ne kenn du falu te yàlla àndul ca pal ga ne kenn waxu ko nag borom bi subhaanahu wa taala moo ko waxal boppam ne moo wax ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka mimman tashaa'u ne man seen borom daal maa yor nguur di ko joxe nag di ko jox ku ma neex waaye benn nguurit du sax nag ndax bu saxee rek nga niroo ak sa borom te borom bi nag moom rek la nguuram mën a sax ne kooku mooy benn bi ne bi ci des di jullit di doomu Gambia ne kon lu fi xew rekk ci diine ma nga ca biir ca la bokk moom président ne mu yónnee fi nag ay ndaw boole kook ay teraanga dimbalee ko nag xew-xew bii ahlu Tiwaawan ne jàppalee leen ko nag ñu di ko sant nag fa tabaarakallahu di ko gërëm ne dañu wax ni ndaw lu nekk nag boo koy wutal daraja jox ko daraja yi ka ko yónni ne kon ñii fi toog président de la république lañu ne fa tabaarakallahu mu di kii ngeen déggoon sànq muy waxtaan te xam ni yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ne moom mii mu xam ni am na benn bu yàlla nëbb ki xam li am ba xam ni am na benn buñ ca nëbb ne bu ñu dee seet nañ ko jàpp moom mii ne fokk ñu jàpp ko nag moom mii doon wax ne fa tabaarakallahu mi ngi àndandoo nag ak mbooloo ñépp di ay kilifa ne kenn ki mooy ministre Moussa Dramé ne di ministre affaires religieuses
ne kenn ki ci des di imaamu pale ba di imaam Moustapha Diallo ne fa tabarakallahu ñu di leen nuyu di kontaan nag ci seen jataay bi lool ne Gàmbi ne li nga ci wax léegi rek mook Sénégal tàqalikoo mënatu fee am ne dañ daan ñaan fii ci jataay bi di wax ni kilifa yii yilif ñaari dëkk yii yàlla na leen yàlla di jubale ndax ñaari dëkk yii di Sénégal ak Gàmbi ñaari mbokk lañu fu ne nit jël na fa jabar fu ne nit am na fa doom ne kon ku leen yilif ñooña yàlla boo ne ku leen yilif ñu ñaanal la yàlla jàppale la ba nga ànd ak ñoom nag ca loola sëriñ bi ne xam naa wax ji du gudd yóbbante ay cant la rek ak ngërëm ci président bi ne di ko wax ni ko nit mënul dara de waaye ku yàlla jàppale nag nga daal di dem ne lu mel nii nag képp ku ci dugal sa loxo loo dugg borom bi subhaanahu wa taala da ciy dal di dugal loxom ne loxo yërmandeem ak loxol ndimbalam ne yàlla bañul kenn mooy borom gudd gi di sallallahu alayhi wa sallam ne moo tax maam Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu di wax ni képp koo xam ni bëgg nga ak dund gu neex sa ëllëgit baax màggalal borom guddi gii di yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye boo koy def nag nang ko teg ci sharia ak sunna ne bu ci benn bakkan ànd ne bu ci caaxaanit ànd sëriñ bi ne fa tabarakallahu mu di leen sant nag ne fa tabarakallahu di nuyu nag soxna Adja Roqaya Malick Lo ne ndax mooy maire bi sëriñ bi ne ñu di ko nuyu moom itam ne maire nag moo jur ñépp moom ne maire mooy maire mooy yaay rek te yaay moom moo jur ñépp comme mooy yaay ñi fi toog ñépp yàlla na ko yàlla gën a jàppale amin ne ci taxawaayam moom itam ak li mu jàppale waa guddi gi ne lu baax lu mel nii ku koy def defaloo ko kenn sa bopp rekk nga koy defal ne ndax yàlla noppal na nit ñi boo dee def lu baax ba mu yàgg nga gis ca sa bopp defe ni kenn nga koy defal ne juum nga ne man amila saalihan fa li nafsihi sëriñ bi ne nit tibb bu nekkul ci gémmiñam mënu koo sàqami ne ki sex tibb bi rekk moo mën a sàqami la nekk ca gémmiñam waaye kon yool bi mi ngi dellu ci ki jëf-jëf ci ne mu mel na ñun ñépp fa tabarakallahu yàlla la ñuy wut ne téeméereelu tur boobu yàlla nëbb na ko
ne laylatul qadri yàlla nëbb na ko ci biir weeru koor nit ñi di tatone am nañu yàlla baaxe nag ak yeneen façon yi jaami yàlla ne yàlla dafa bëgg ab jaamam di kër yi ba jot ca la muy wut ndax la ngay wut lu mu yomb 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 yàlla dana la nattu ne yàlla wax ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahi rrahmani rrahim alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna ne yàlla ni duma ko def ku ma ni maa la tax a jóg rekk ma nattu la ba xam daa dëggu ca jóg ga walla déet ne yàlla nag ku yabu rekk bàyyi kook sa bopp ne ñaari xew-xew daal moom xew na fi ku yabu daal bàyyeek yàlla sa bopp ne président Macky Sall fa mu jóge ñëw nekk président de la république ne bett na ko bett na it képp ku àndoon ak moom ne Adama Barrow mii fi nekkit ne bi muy jël présidence gi kenn xalaatu ko bett na ko waaye booba fekk na yàlla pare na ci ñoom pour teg leen ci place bi yàlla na leen yàlla jàppale amin yàlla na leen yàlla jàppale amin sëriñ bi ne secret tour bi manqué nag ne moom la bëgg a wax tey ne nii jaamu yàlla yi def ak nii ngeen def ñëw dugal ci seen loxo nee na sax bu saxee rek tur wi daal di feeñ ne borom bi subhaanahu wa taala nee na kun lii kama uridu rek akun laka kama turidu nekkal ci yow jaam bi ci li ma bëgg te sax ci ma fekk la ci li nga bëgg loo tële ma defal la ko kooku kay tur waa ngoog ne ànd ci xol ànd ci xalaat sellal yéene yi sa diggante ak sa boroom sellalal sa diggante ak say bokk sellalal say dëkkandoo sellalal say kilifa jox leen cër te sellal ne sa diggante ak sa bopp sellalal sa diggante ak sa boroom sellalal ne bu sellee rek yàlla daldi nangu lépp ne yàlla xamul jëf ju rëy ne fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu ne ad-darra ne tur la am na jëmm waaye nag neexul a gis ndax tuuti waay gamu tuuti antal amaani anta ruuxul quluubi antal musawa aramu allahu nabiyyun karimun wa imaamun bi jambihi wa umaamun أنت الأماني سواء أنت روح القلوب أنت المام مصطفى وجلال وهيبة ووقار
قصر المنام جل وهكذا ذكر إمام الشعراني لا تغمي سيد أجي مالك بالله أستاذ مور بنو ماودا يارولون دنا ديغ لو نه أبي علمي وبذله نال المقام بعدله في السر والإعلان يا مجنون أبصارنا عرب الهدى يا ترجمان العلم والقرآن من تقلع هوايجنا هدى وسيع الروح هدى مال في قروفي تفتح آل زمان ببان واستبشر من القادم هدى مالكنا اتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا مولانا هوايجنا مولانا كصبرنا تفلي تلمر لنا رفيقه الرؤوف تفتح آل زمان بمعنى واستبشروا من القادم محمد الأجل أنبم لنا نورنا واغفر جرائمنا أيمنا تقضي حوائجنا مولانا واسع الروح يلا فلن مولاي الشيخ سيد الحاج مالك maam Maodo nee na tukki bu tol noonu Moustapha di ko dem Maodo ne am na ñu mu àndal waaye am na ku mu àndal am na lu mu àndal am na ku mu am na lu mu waaw rafiquhu ruux ay Jibril wate gis nga ma ni oustaz Mor wala oustaz Souleymane kaa ñu dem Tiwaawoon kon dañu yem rek buñ demee ku nekk dana dugg kër ah waaye oustaz Mor oustaz Souleymane kaay leen gunge ma ah fa ñuy dem nag buñ demee maa leen di dalal yéen ndax da ngeen ma gunge bokkul moo tax Jibril gungewul yonent bi ci Seydi Aj Malik xoolu yu sew sew yooyu oustaz xoolu yu sew sew yooyu Maam Maodo ni ki ko gunge ci tukkeem boobu maa ngi teewoon sama bët tegu na ci moom ñu ko si Maalik kan la mu ne ar ruuxu mooy Jibril waaw yonent bi dafa mun loon dem rek Maodo ni day yàlla day bañ mu sonn fi istiftaahi moom mooy laal caabi ubbi laal loke ubbi Moustapha dugg loolu la yàlla teggil Moustapha coono ci tukki bi ma Maodo ni fi istiftaahi ahli sama al bibaana wastabsaroo min xaadimin xadami ñoom waa asamaanu benneel ba juróom-ñaar ñuy bége
ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo demoon te ñëw mooy lépp di yonent bi mooy lépp Abdou maa Maodo ni kon Jibril àndaale rek la waa mbokki est-ce que waruñu taxaw ñu jàngat coono bii yonent bi di sonn lii yàlla di préparer lan la kon xam nañ ki mu àndal waa bi mu jógee këram ba ñëw ci aéroport bi ban avion la war Seydi Hadji Malick maa ngi teewoon jak saaw gis naa lépp ñu ngi ko si Malick lan la mu ni lan alal buraqi sarafil muntalawu jaal xilaafu fara jëjul kutubi mi المختار في القدم مصطفى على البراق سرى في الملتل وما جاء الخلاف فرج جل كتبي مولانا وصلي يا إلهي وجدي الأبد على محمدنا المختار بالخير مصطفى على البراق سرى في منتهى لهم جاء الخلاف فراجع جل كتبهم maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax na la ki mu àndaleel mi ngi lay wax li mu war jërëjëf waa yaa booy kan la mu ni maa ngi lay yëgal ni sara alal buraaxi fa suñ tuddee al buraax la Moustapha war mu jóge këram am ñu ni néegu Ummu Hayna foofu am na njàngale as Oustaz Mor mooy ndekke kuy génn sa kër waajal rek loola dab rek nga continuer moo tax jullit correct war ci moom waaw yiw waaw yiw gi nag ni mu mel ci biti Abdou na mel noonu ci biir déedéet maanaam yiw gi laa wax yére yi ni mu mel ci kaw na yére yi nekk ca biir tamit mel noonu den ma mën sur du baatinde lii grand mbubb la am na sous-vêtement am na caleçon ni bii mel na boobu mel noonu loolu mooy yiw mooy set waaw maam Seydi Hadji Malick ñi war na fas wuñ tuddee alburaax mu bëtt asamaani juróom-ñaar fi muntaha lahumu mu dem ba daytol ba mu taxaw Jibril ne ko fii laa mën a yem alburaax it fii la mën a yem moo tax ñett jugandoo waaye kenn dem ci borom bi moo tax sànq ma wax la ni lii mu am même Jibril amagu ko mooy Jibril gisagul jëmmu yàlla kàddoom rek lay dégg waaw si coow li bari na de am ñu ni fii la yem am ñu ni fële la yem Maodo ni demal nga jënd téere yu bari te nangoo dem ci borom xam-xam yu bari laaj leen
nga jël seeni wax da nga xam ban moo ciy dëgg moo tax fa raaji julla kutubihi mi waaw si léegi d'accord nañu ni am na àndaale d'accord nañu am na lu mu war waaw bu muy bëtt asamaan ni juróom-ñaar benn ba juróom-ñaar lu xew mu ni maa ngi jak saaw gaay ay numaa teewan lépp laa xam si Malick lan la mu ni lan بآدم مر عيسى يوسف وخنوح ثم هارون موسى والأبي الرحيم أدوان القضاء أسد رجال دان تامل أدلاتنا مولنا نبي آدم المرة عيسى يوسف الخنوح ثم هارون موسى والأبي الرحيم مودنا أمير تفلني أدوان الكلام دودان تبال عدلاتنا مودنا نبي آدم المرة عيسى يوسف الخنوح موسى والأبي الرحيم ثم أدوان القضاء دودان تبال أدلات وكان يأمرهم الرجوع إلى الرحمن مستقيم حمل الهدى الكرم وامر الصوم ادوان القضاء دودان تمل عدلاتنا jëlaat seeni pos mu ñëw nag di leen romb na maam Adama wax naa ak moom dénku ko loo xam ni yonent bi rek ko mën a lijjanti xam nga ba dossier la ko dénk ne ko neewoon na ma bu ma laal garab gi soxna si laal naa mere na ma wax na sax ni baal na ma fa talaqa aadam rabbihi kalimatin fa taaba aley waaye daal yaa ma ci doy yow boo demee nee ko na ma baal yonent bi ni ko jox ma dossier bi su ma demee ma réglé ko Isa moom mi nekk ñaareelu asamaan moom ak Yaxya ñoo fa ne Isa ak Yaxya ñoo fa ne poste bi warul vide te Yaxya day wàcc Isa day wàcc Isa kon Yaxya dafa war a toog foofu moo tax man la juróom-ñaari asamaan juróom-ñetti yonent loolu moo indi juróom-ñaari asamaan juróom-ñetti yonent Isa day wàcc Yaxya jël poste bi ñoom ñaar ñoo fa ne Maam Seydi Hadji Malick ni Isa jox na ko dossier bu compliqué
bi ñu waxtaane ba yonent bëgg a jàll dafa ne ko bala ngay dem ma am lu ma la wax soo demee bu la recevoir waxal ma yitte bi yow dong yaa ci mën dara mun ko luy sa yitte mun ko samay mbokk dañ ne man yàlla laa sama yaay yàlla la waxuñu dëgg te waxuma ko nee ko billaay waxuma ko sama ndey wax ko yonent bi ne ko jox ma ko bu ma demee ma régler dossier bi wata bisu penc moom la ko yàlla di njëkk a def oustaz Mor yaa Isa a anta wa id qaala allahu ya Isa bna maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah Isa yow yaa wax yow yàlla nga yow ak sa yaay yaa ko wax loolu la ko yàlla wax bisu penc xam nga dañ ko wax yàlla ni ko yow yaa ko wax yow ni yow yàlla ngay sa yaay yàlla la lu Isa wax qaala subhanak Isa ni yàlla maa ngi tuub di joxe sa màggaay ak sa dayo maa yakunu an aqula ma laysa lii bi xaq yellul ci man Isa may wax nit ñi ne man yàlla laa sama yaay yàlla la loolu yellul ci man jaaduwul ci man moo tax loolu waruma ko in kuntu qultuhu faqad alimta bu fekkee ni wax naa loolu yow mii buur yàlla yow xam nga loolu danga koy xam bu fekkee maa ko wax danga koy xam yow ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik li ma xalaat yow yàlla xam nga ko te waxaguma ko waaye yow li ci yow man sa jaam laa xaw ma ko innaka anta allamul ghuyub yow yàlla yaay buur bi nga xam ne yi fàddu yi ci xalaat yi ak yéene yi yaa koy contrôler yow xam nga lépp yàlla ne ko kon lu xew ma qultu lahum illa ma qad amartani bi ñoo ngi nii ñoom ñoo wax man yàlla la sama yaay yàlla la billahi ñu ngi nii li nga ma waxoon laa def dama leen wax kaay leen nu ànd dem yaakaar yàlla mi nga xam ne mooy yàlla ñoo ngi an u'budu allaha rabbi wa rabbakum nañ dem jaamu yàlla mi nga xam ne mooy seen boroom di sama boroom ñu dem yaakaar ko loolu laa leen wax wa kunta alayhim shahidan ma dumtu fihim ba ma fa nekkee yaa ngi doon contrôler waaye man it maa ngi doon contrôler di wax li ma doon wax falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim ba nga ma jëlee nag moo tax foofu oustaz tafasir dañuy wax ni doo wax bi nga ma reyee bi nga ma ngëbee yóbbu ma ca kaw moo tax alxuraan ta'wil moo koy firi ba nga ma ngëbee yóbbu ma fa nga ma yóbbu yaa fa nekkoon di leen garder ndax ma nekkatuma fa wa anta ala kulli shay'in shahid yow yàlla yaa fa nekkoon di xam ci lu ñu ne lu ñu wax lu ñu yéene lu ñu déyante lépp xamal nga ko kon yow mi yaa fa nekkoon ma nekkatuma fa yàlla ni d'accord lu ci yàlla teg in tu'adhibhum fa innahum ibaduk kon moom pareegul mi ngi ci coow li yàlla oustaz Mor kon pareegul moom mu ni yàlla ñii daal ñu ngi nii booy duma nga duma say jaam lañu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim soo leen di jéggal nag yow yaay kiy jéggalaa kon ndax dayo bi nga am kenn amu ko ci jéggale Mor oustaz Souleymane mais bu na wax na ba pare delluwaat ginnaaw nañ déglu sama borom qaala allahu hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum waaw mbooloo mi sëriñ bi ne xanaa ñu waxaat rek asalaamualeykum ne nuyoowaat
ne ndax kat jàmm du ëpp ne waaye daanaka yëf yi daal teer na ba noppi ne li fi des te ëpp solo moo di nag sant yàlla ne ndax jaam su amee bëgg-bëgg tëral xalaatam di yëngatu di sabablu yàlla fekk ko ca ba mu sotti war na sant nag boroomam ne fa tabarakallahu lii kat dal na xel ne xalaat ci xalaat rek la juddoo ne lii ci xalaat rek la juddoo ñu di ko fexe nag ne boole ci yàlla nag ne ndax fexe boole ca yàlla dafa am solo ne soo bëggee sottal booy fexel ba boole ca yàlla ne mu mel na li doon yéene bi am na xel daj na dal na ne kon li ci des mooy li ñu ci yaakaar yàlla nañu ko ci yàlla defal ne mu mel na alxaaji Muhammad Njaay bii taxawaayu way juram te fa tabarakallahu dara mankewul wax ji fa tabarakallahu mat na rafet na ne fa tabarakallahu daanaka daal dara desatu fi ne xanaa ziyaara rek sëriñ Maam Ousmane mii moo xalifa mii ne fa tabarakallahu ñun njaboot lañu ci seen ginnaaw di yaakaar nag ci seen barke maam ak seeni baay sëriñ bi ne yàlla bu suñu yaakaar tas amin yàlla bu seen yaakaar tas ne dafa am ay bokk yu fi teew te teewal fi nag kilifa ne sànq dañoo tëb seeni tur ne mu di alxaaji Papa Demba Diop ne teewal fi Sëriñ Tuuba ne Sëriñ Tuuba tuutiwul ne kon ku ko fi toogal tuutiwoo ne fa tabarakallahu di nuyu itam imam Murtada ne tudd nañ ko sànq waaye defe naa dafa gaaw a yeeweeku ne ñooñi ñépp ñu nuyu leen nuyu nag fa tabarakallahu góor gi alxaaji Tafsir Gueye ne sant ko nag fa tabarakallahu ci waxtaan wii mu fi def ne waxtaan wi neex na ne jàngalekat bu dee waxtaan faw mu war a wax lu reeloo nit ña pour la muy wax mën a dugg ci xeli nit ñi ne fa tabarakallahu Tafsir noonu la waxtaane ne nit dina am xam-xam ba pare te du mën jàngale nit dana am tuuti xam-xam mën a yee fukki nit ak juróom-benn ci modd ba muy jëfandikoo rek
moom la tubaab yi di wax pédagogie ne fa tabarakallahu ñu nuyu ko sant ko ne lii fa tabarakallahu du guddi kenn ak guddeem la moo ñii ñoo ko bokk ne yàlla leen ko boole ne ñu woote nag tey nit ñu baax ñépp daje fi ne am na ñoo xam ne dañoo dégg rek daldi jóg ñëw yaakaar nag moo leen tax a ñëw jóge nag fu nekk ne xamuñu leen sax waaye fa tabarakallahu terewul ñëw nañu te yàlla rek tax ne yàlla mi leen tax a ñëw nag xam na leen te mooy fay nag yàlla na yàlla boole fay ñépp sëriñ bi ne ñu nuyu alxaaji Moodu Ndaw ne alxaaji Amadu sant na ko sànq ne gërëm ko nag ne ñun ñi nekk ak moom nag ñoo xam fa tabarakallahu li muy def ci coono nag moom ak soxnaam su baax sii ak njabootam yépp ne fa tabarakallahu ne ñuy ñaan yàlla nag yàlla na yàlla doole yokk suturaam sëriñ bi ne yàlla na yàlla barkeelit liggéeyam ne guddal nag aw fanam ne te wéral ko nag moom ak njabootam yépp ne ak suñu mbokk mi fa tabarakallahu di Abdou Ndiaye ne ñoo bokk li ñu bokk sëriñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin ne xam naa bala ñuy jeexal war nañoo ñaanal nag suñu bopp ñaanalit suñuy bokk ne jataay bii ne Ema Diallo daj na ci lu ne ne Duudu Ba itam daj na ci lu ne ne waaye mbooleem luy xew Banjul kenn mënu ci Maam Burama Sarr mii ne moom daal ku def mu def ku defulit mu def ne mu mel ni itam bu ñu ko bëggee topp du jeex ndax dugg gi ñuy dugg Banjul di dem ak a ñëw di dem ak a ñëw dajee gunu fekk kenn ku bon nag ne kon fa tabarakallahu réew mi daal ñépp a baax ne fa tabarakallahu ñu ci sant nag yàlla bu baax sëriñ bi ne nag di ñaan yàlla yàlla yokkuñu ne Ema Diallo moomu yàlla na ko yàlla yokki leer ca fa mu tëdd ne fa tabarakallahu Maxtaar Daraame ku baaxoon la itam ci gan ñi ne xale bu sawaroon la yàlla na ko yàlla yokk yërmande ne alxaaji Duudu Ba yàlla na ko yàlla delloosi ci jàmm ne mu amit nag nit ñu baax ñu fi ne ñoo xam ni
bu lii saxee def nañ ci seen lépp ne bari nañu waaye ñu lim ci ñaar rekk ne Xajja Sukayna Ka ak Xajja Faat Nduur ak Yaay Gaas Jara ne mag ñooñu ne lii jaar ci seeni loxo lépp la ñuy yéwénal te duñu tàyyi nag fa tabaarakallahu sëriñ bi ne ñu ñaan yàlla yàlla gën a wéral seen yaram ne faj nag seeni aajo guddalit seen fan amin ne sant nag Habib Diang ak Papa Jibi ak Pa Sala ne ñoom ñépp fa tabaarakallahu ñu ngi leen di sant ne di ñaan yàlla nag ñii nga xam ni ñoo fi wuutu tey mag ñi taxawu organisation bi ba mu mel nii ñu ñëw daldi toog te bëgguñu cee wone benn yoon nag ni ñoom la ñu tànn leen tofal leen ci mag ñooña ne kenn kaa nga nële toog di Alpha Gueye ne kenn ki moom ngeen doon dégg sànq ba tey ne di ñaan yàlla nag fii leen jaamu yàlla yi wóoloo ba teg leen fi ñu leen teg yàlla bu yaakaar tas sëriñ bi ne yàlla na leen yàlla jàppale ne ñun ñii fi toog ñépp nag kenn ku ci nekk fa tabaarakallahu yaa ngi toog ci ndono ne bari na ci ñoo xam ni xam nañu seeni wayjur nit ñi itam xam nañu leen ne nattuwaay bi nag mooy lañu xamoon ca seen wayjur ya ñu ñëw nag taxaw taxawaay boobu ne mu daldi rafet lool nag ne xel yéppit dal xel yépp dal na sëriñ bi ne mu am fi góor gu mag ne dund fi ne booba ñu bari taxawuñu ne yàgg na ne booba góor gi Ousmane Diang radiyallahu anhu mi ngi fi moom lañu bind lettre boole kook moom mu ñëw dalal ko nag amee ko nag ba bésu tey bii mu di alxaaji Guuña Jóob ne fa tabaarakallahu nekk nag Hamzatul Wasli ne diggante Banjul gi ak Tiwaawan ne yoon woowu xaaji Guuña jaabante na ko ba tàyyi ne fa tabaarakallahu sëriñ bi ne ñi ngi ñaan loolu yàlla bu ci dara sànku ne yàlla na ko yàlla fay yépp sëriñ bi ne wax na léegi ni alxaaji Amad Njaay bii toog Muhammad Njaay ne way juram suñu way jur la woon bu mësaana ñëw Tiwaawan ñépp yëg ni ñëw na Tiwaawan boo ñëwee fii ci Banjul ne looy def faw mu dugal ca loxoom
mu di Baye Sidi Njaay ñuy ko ñaanal moom it lu ñu jële ci guddik tey gii daal yàlla na leen ci yàlla séddal boppam. sëriñ bi ne ñu sant nag njangeen ne gàmmu gi kat ci gàmmu njangeen ci la juddoo ne daayiraa ngi fi woon waaye nag doxewul woon nii de ne bi njangeen gàmmooti ci la fa tabaarakallahu bunt yépp ubbeeku ne mës na fi am nag lu mat fukki fan yoo xam ni ne góor gu baax ga suñu maam ji Cheikhul Xaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu moo ko toog fii ci Banjul ne lu ne xew fi bëccëg waxtaan guddi waxtaan ñépp di ko bége tabaarakallahu ne waaye nag mu jóge ca nag fay waa Banjul xaw a nelaw waaye léegi nag dafa mel ni nag yeewu ngeen jóg taxaw rekk a leen dese takkuwaat nag bu baax a baax a baax a baax ne loolu yomb na yàlla ne kuy liggéeyal yàlla la nga cay daj yàlla du la ca seetaan ne lii ñii fi teew ñépp dëkkuñu fi waaye yàllaa leen saf yitteel leen ñu bëgg maam Cheikhul Xaaj Malik radiyallahu anhu bëggit Seydina Cheikh Ahmed Tijaani Chérif soppit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gëm yàlla nag te muy dëggit ci ñoom ne bu jotee ñéppay fobu ñéppay ñëw sëriñ bi ne kon ci nit ak aadam lu mu def ba àddina yépp yëg ko te loola di la gën ca yamu doon def war naa fexe nag ba loola yokk bu mu taxaw nag bu mu dellu it ginnaaw ne ndax lii kat njariñ li ci mën a am dafa bari de ne ñi daawul gise wala ñi gëjoon a gise nañu loolu njariñ la ne ñi xamantewul woon xamante ne bokku yoon ba agsi fii di waxtaan ne xamante dugg na ne te dara waralu ko nag lu dul xew-xew bi sëriñ bi ne kon xew-xew bii dafa war a gën a yaatu gën a war a jëm ca kanam nag ne yàlla mi dara tëwul nag yàlla nañu ci yàlla jàppale ne ba mu gën a jëm ca kanam nag ne fii bu ñu fi jógee kenn du lay ne sant rekk ngay def ndax lu ñuy lay kat nekku fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu woote waxtu wee xat waaye kon du jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeex de ne moo taxoon nag ñu woote fi ne déggu leen fi dara lu ko génn ne kon li taxoon ñu woote fa tabaarakallahu yàlla defal nañ ci tawfiq ba mu jaar yoon sëriñ bi ne yàlla na gën a jaar yoon ne yàlla na ko yàlla jagleele boppam ne di ci dugal nag loxol ndimbalam ne dañuy wax naan loxo yàlla rek waxin la de waaye loxo
dogu wuñ ci ni yàlla am na ko sëriñ bi ne ñu gërëm nag ñépp képp daal ku dëkk Banjul walla ci li wër Banjul fii ba Casamance ñoom ñépp fa tabaarakallaahu ñi ngi fi ne njombaato gi kenn desu fa fii ci Saalum kenn desul ñoom ñépp tabaarakallaahu ñi ngi fi ne xaleelu Casamance yi ñi ame seeni daayira foofu am fulla am pas-pas di def nag lu mel nii at mu ne boole seen bopp góor ak jigéen ñi ngi fii toog ne ñi ngi ci biir nit ñi toog ne fa tabarakallahu ñoom ñépp ñëw nañ fi sëriñ bi ne waxtu wi nag mi ngay dem ne ñu yëkkati nag ngërëm gannaaw nag bi ñu gërëmee ñépp ñu gërëm nag daayiratul ahmadiya ne daayiratul ahmadiya kat daayira lañu boo xam ni ne turu ahmadiya fa tabarakallahu dafa di xalaatu mag ne am na cosaan mooy pilier bi leen téye ba léegi ne waaye mënoon nañoo tudd daairatul imaani wal amal ndax gëm nañu te noppalikuwuñu nag fu nañu dem fa sëriñ bi ne lu ne ñu def ko itam ànd nag ànd bu rafet lool boo xam ni dara taxul nag lu dul yàlla tabarakallahu ne bu ñu xasee joxe benn baat rek ahmadiya ñépp d'accord ci kenn du werante ne fii dëgg-dëgg ay nit a ngi fi waaye ñoom ahmadiya gi taaral nañu barab bi de ne taaral nañu barab bi sëriñ bi ne ahmadiya yal na yàlla taaral seen lépp amin wax leen amin ne ahmadiya gii nag mooy daayira kër maam Cheikhul Hadji Malick bu mag mooy daayira bu mag ci kër maam Cheikhul Hadji Malick ñoom ahmadiya gii la ne moo tax li ñu tudd diine wala ñu tudd kër maam Cheikhul Hadji Malick dañu fay dem ñoom ñii ak cawarte gu mat sëkk nag ne yenn saa yi ñooy gàntu sax ñoom ñii waaye na ko ñépp bëgge bu ñu ko defoon tànt bi kenn du am foo ci toog ñoom ñii ñoo yamale sëriñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin ne ñoom ak ñu jóge feneen tànk ya ngeen doxe woon ba agsi fii ci kàttanug borom bi ak coobareem sëriñ bi ne bu ngeen dee dellu yàlla na tànk yu ko gën yóbbu leen amin sëriñ bi ne yoon woo xam ni daa yóbbalu te yóbbaloo tuyaaba nag sa yoon barkeel sa ñaan nangu yàlla jéggal la say bàkkaar fajal la nag say aajo may la gudd fan gu ànd ak wér wax leen amin ne bette la nag ay xéewal yu ànd ak sutura sëriñ bi ne yàlla na leen ko yàlla defal ne seen président yaram wa moo sutante ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla yëkkatil boppam
sëriñ bi ne yàlla na yàlla faj aju yépp yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla jàppale ne wax nañu sànq nag ni jigéen ñi xaaj tafsir mii moo ko wax ni jigéen ñi daal kuy defal yàlla dara te bëgg loola baax booye boo rekk boole ci jigéen ñi ne lu ñu dugg rekk tabaarakallahu loola daal di sotti ne am na lu leen yàlla jaral waxuñu ko waaye dañ koy wane ñoom jigéen ñi ne ku ci am seetlu leen xam ni guddi yonent bi yitteel na leen ne saf na leen itam sëriñ bi ne ñuy ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjug gàmmu sëriñ bi ne yàlla bu mu nekkit suñu mujjug daje yàlla bu mu nekkit suñu mujjug xew amin ne sant nag suñu bokk yi nga xam ni bërki démb lañ jóge Tiwaawan ne ci gàmmu gi dem waaye ni bu Banjul dee gàmmu fokk ñu dellu si ne fii daal duñu ko bàyyi mukk dañu fiy ñëw bokk ko nag ak ñépp ne fa tabarakallahu ñooñu ñu ngi nii toog ñooy responsable daaira ba nekk Paris ne président baa ngi nii toog ak fa tabarakallahu ñi mu àndal sëriñ bi ne ñu sant leen nag bu baax a baax a baax ne gërëm leen it bu baax a baax ne ñaan yàlla lii ñu fekke yàlla nañu ci séddu lu defar nag la ca seen kanam ne gàmmuk ne seen gàmmuk ren jàpp nañu bés bi bu yàgg ne gàmmu gu rëy la gàmmu gu rëy la dañuy gàmmu ne gàmmoo ñoom waa Paris yi ci benn salle ne Europe moom bokkul ak fii ngay tànt ci mbedd mi ci salle yi lañuy gàmmoo ne ñu gàmm ci benn salle ne tubaab ya di leen laaj mbooloo mii fi daje ñaata lañuy paas pour dugg ci biir salle bi ñu ni leen fii amul paas ku ñëw rekk da ngay dugg ñu ni leen salle bi fees ko jafe na te yéen fa tabarakallahu fees ngeen ko waaye li ñu gën a jaaxal nag ci yéen moo di kenn màndiwu fi te bu fi dee tubaab yi dee daja dañuy màndi coowoo fi kenn toxu fi kenn waxul ku dul animateur bi rek mooy wax yéen nan ngeen mëne lii ñu ni leen diine moo ko man moo ko defit yaru diine la ku sa bakkan yar nag nu la neex ngay doxale sa dund ne fa tabarakallahu ne dem nañ ci loolu ba meeru Sarcelles daf leen wax ni jamono ju ngeen dee def dara ñooy gàddu saal bi ak li ci war yépp def ko parce que daal gisaguñu mbooloo mu mel ni seen mbooloo mii ne mbooloo ma nag tabaarakallahu ne dem na ba nga xam ni ñépp a cay teew ne ñépp a fay ñëw فينا ولم نضمي يا رب صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته
لم نضمي واقبل شفاعته واقبل مودا واقبل شفاعته فينا ولم نضمي واقبل شفاعته واقبل شفاعته مودا واقبل شفاعته فينا لم نضمي واقبل شفاعته واقبل مودا واقبل شفاعته فينا ولم نضمي واقبل شفاعته واقبل مودا واقبل شفاعته لم نضمي وصليا يا إلهي وجيا أبدا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وجيا أبدا محمدنا المختار في القدم